أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeelaat ci weeru màgg wu tedd wu sell wi di leen ci ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu mbooleem luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te laqal ñu ko fu yàq yëggul mën na ko te yomb na ko def ga ak ñàkk gaa def du ko yokk du ko wàññi kon nag yàlla ñu ko defal ci ak mbaaxam ak ci coobareem. mbokk yi bu ko defee sunu jataayu tey liñ ci fas yéene leeral ànd koog yéen dafay jëm ci liy waral fay ak liy waral kafaara. xam ngeen ne sunu bin yi weeso jot nañoo leeral mbir yi nga xamee ne bu gaaree aji war ji fay rek moo koy waral moom moo koy war. tey nag ñu am yéene leeral mbir yi nga xamee ne saa bu gaaree aji war ji fay dong du ko war yem ca waaye da koy boole kafaara mooy dañ koy teg ab daan dañ koy sanctionné. su ko defee yooyu ba ci njëkk moom mooy dog goo xamee ne tayef la waaye nag am ci biir weeru koor. dog gu am te amee ci biir weeru koor te loola amee ci kaw tayef day waral fay en même temps day waral kafaara. kafaara moom am na bind boppam incha allahu taala dañ koy tudd rek waaye danañ am yombul ne dars bi ci tegala dañu leeral kafaara mooy lan. waaye daal jàppal ne dog ci biir weeru koor ci kaw tayeef dong mooy waral fay ak kafaara. kon su boobaa da nga ciy dégg ne dog goo xamante ne amee wut ci biir weeru koor donte tayeef la fay dong cay war. masalan su fekkonte ne weeru koor am nga ci ab bor léegi nag bu weeru koor jeexee ngay fay sa bor boobu yàlla dogal ba nga waree ba ca digg ba nga daal di dog te ba nga dogee yaa ko tey kenn du ne kat bi comme que boro weeru koor la da ngay kafaar ñun la déedéet ndax dog gi amee wut ci biir weeru koor. kon weeru koor màggaayam ak rëyaayam loola waral ku ca def dara te tey ko ñu teg la daan boobu yi. waaye yeneen weer yi ci des moom ku ci wooroon ku ci doon fay ab bor nga dog te yaa ko tey su boobaa yow fay dong nga lay war waaye kafaara nag du la war. kon boobu mooy bi njëkk. ñaareel ba mooy fay ak kafaara dana war su fekkente ni dog gi yow yaa ko coobarewul sa bopp kenn forcé lu ci yow la neex nga toog ba yàgg rek nga yuutu sa poto ndox naan wala nga boog nga xëcc sa boolu ceeb dank lekk kenn forcé wu la xam ne yaa ko tey yaa ngi ànd ak sa sago. loolu boo ko defee fay kafaara ñaar yëpp lay war ñu fay bis wala bay dal di kafaara. su boobaa nag dañ ciy dégg ne koo xamante ne dañ koo forcé ku ñu forcé leeraloon nañ ay mbiram fay dong moo koy war. ku ñu forcé ci ne ko tey nga lekk wala tey nga naan boo ko defut danañ la fitnaal danañ la rendi kooku moom
lislaam danaan ko dogal fay dong lay war. waaye nag yow mi coobare woo moom ki nga xam ne kenn forcé wu la, yow la neex nga lekk, yow la neex nga naan, wala yow la neex nga jaxasoo, su boobaa da ngay boole fay ak kafaara. tey su fekkoon ne dañ la force ci booloo, masalan tey jigéen su waroon góor daal koy forcer jaxasoo ak moom, su boobaa jigéen ji moom fay dong ko war. ak kafaaraam nag ki ko forcer moom moo koy def, kon moom day mel ne kuy ko forcer te jëkkëram la, dana kafaara moom ci jëmmi boppam, waaye dana kafaara jigéen ji moom fay dong moo koy war. kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. yow miñ forcé moom dañ lay fayloo rek, waaye kala forcé kooku moom mooy def sa kafaara gi nga waroon a def. bokk na ci waral fay ak kafaara mooy yàq sa yéene. rafdu niyati bin nahaari, danga woor ba ci bëccëg gi rek, wala boo ginnaaw ba maanaam boo leen gisee ñuy tudd baatum nahaar, loolu moom daanaka buñ ko waxee yóbbaale na lépp rek, maanaam la ko dale fa fajar fenke ba keroog jant bi soo. bu ñu waxee bëccëg weeru koor na mun ci rek bëccëg gaag suba saak gannaaw fajar gaag takkusaan gaag ngoon gaag yëpp ci yam rek. almuhim daal diggante bi nga xamante ne ci la leen lislaam tere lekk ak naan ak jaxasoo yu ko nuru, toujours rek moom lañ namm ci naxaar gi. kon yàq sa yéene ci bëccëg weeru koor, loolu ku ko def day waral fay ak kafaara. nga woor ba digg bëccëg rek nga ne aman daal yàq naa sama yéene koor, da ngay fay bis, waaye danga koy booleeg kafaara. waaw boo gisee nag ñu ne bin nahaari, kon waxuñu rafdu niyati bil layli, yéene yoo xamante ne te waxtu guddi wa nga ko yàq, boobu moom laa yu'tabar. waaye nag ci chartu nga yeesalaat ko laata fajar di jot. masalan waa joo xamante ne woor noonu ba dog ci guddi gi daal mu ne aman daal yàq naa sama yéene ko, kooku waxañ jooju kenn du ko i'tibaar. ndegam gaaw na dabaatal ko laata fajar di jot, mu ne daal xam naa ne daal def naa erreur, yéene ji ma yàqoon daal yeesalaat naa ko, kooku kon mën naa continuer, dara du ko war, du fay bis, du kafaara. waaye nag su yàlla dogalee dabaatalu ko ba fajar jot, kooku day fay, waaye tamit day kafaar. kon loolu moom lu ëpp def la, yàq sa yéene loolu moom bu ko def. comme nga signé nga contrat sa digganteeg sa borom kay bàyyil rek, waaye dem ba ci digg ba nag nga bëgg koo yàq, waaw loolu moom borom xel mu gàtt bu woyof bopp dong moo koy def, wala iyaazu billah. niki noonu bokk na ci waral fay ak kafaara mooy lekk ak naan goo xamee ne nit ki da ko def te mu jaare ci gémmiñam, te loola mi nga amee ci kaw ak tay. lekk ak naan aji woor ci saa bu ko defee ci bëccëg weeru koor, te naan nga wala lekk ga bu mu ci ñoom ñaar mi nga amee ci gémmiñ te moo ko tay, kon charte yooyu yëpp da nga koy indaale. lekk ga ak naan nga bi famille ci gémmiñ la amee, kon day mel ne kon génne nañ ci lu jaare ci bakkan wala mu jaare ci nopp wala ci bët, waaye tamit amdan, kon laa sëxwan. dégg nga min xayri taawili xarib, te lekk ga ak naan nga nag defu ko ci kaw njortu la jege, maanaam taawil bu jege bu xel mën a nangu. taawil xarib yaakaar naa leeraloon nañ ko. ndegam yi yëpp dàqu na ca, kooku de
lekk ga ak naan googa mu def day waral fay, kadalika day waral kafaara. kooku day fay waaye tamit dañ koy teg daan, te boole fay ak kafaara. waaw kon boo gisee bu ñuy taarif weeru koor, taarif bi di da ciy bokk. bàyyi lekk ak naan li ko dale fenkuk fajar ba sowu jant bi. kon loolu yow mi woor war nga koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. waaw ndax suñ borom noonu lañu ko sante woon ci alquran: kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxayti aswad. dégg nga kon loolu yow mi war nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. kon buñ ne min gayri taawili xarib, su fekkoonte ne da ngaa lekk wala nga naan te yaa ko tey, loolu nag amee ci taawilu xarib njortu lu jege, su baakoon fay dong moo lay war, waaye kafaara nag du la war. niki noonu bokk na ci nga xamante ne saa bu gaaree aji woor ji dana waral mu fay bis, waaye tamit dana ko boole kafaara. bokk na ca aljimaa, booloo sëy naxaaran nag waxtu bëccëg bi, maanaam li ko dale fenk fajar ba sowu jant ba. yow mi woor saa boo ci jaxasoowee na nga xam ne sa koor yàqu na, danga fay bis, danga ko boole kafaara. su ko defee nag booloo ga moo xam kan ko seqal góor la wala jigéen la, kuy dund la wala ku dee la, moo xam nit la wala bàyyima la, kum ci manti doon, ci sartum ndegam muteexa la, kon mën a joteel la rek, su boobaa na nga xam ne fay ak kafaara lépp moo lay war, ndegam danga koo def ci amdan, ndegam yaa ko tey, defoo ko nag ci jëxlan. ndax ki nga xamante ne da koo réere, kooku moom fay dong ko koy war, ndax koo xamante ne dee door a dugg ci lislaam, xëy na xamagu ci lu bari, xamul ne ku sëy sa soxna ci bëccëg weeru koor fay kafaara moo lay war, kooku moom day fay rek. yow mi ko xam nag tey ko def ko, su boobaa dañuy waral ci yow nga fay bis, waaye tamit dañuy waral ci yow nga boole ko kafaara. amma nag jaxasoo ci guddi gi, loolu moom ayu dara nekku ci, ndax suñ borom moo wax ne uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. guddi daal saa bu jotee ma may nañ leen ngeen nekk ak seen soxna yi. waaw ci njëlbeenu koor nag yàlla da ko limité woon, ndax ku ma sànna dog ba gee jot rek doo sañ a amati ak ci sa soxna. loolu nag tiisoon lool, metti woon lool, ndax am na yoo xamante ne mënuñu ko muñ. waaw waxtu wa musaana jàll daanañ nëbbatu dem, dégg nga di xëtt sartu boobu. waaw ay nag bi yàlla demee ba xam ne kat lii jafe na, gaay nag mënuñu koo muñ, mu def ci ak jàpp ndal ne leen nag fal aana bashiruhunna. waaw léegi nag may nañ leen ngeen mën a jonjog seen soxna yi. falaa yi tàmbale sax mooy hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. xalima allahu annakum kuntum taxtaanuuna, wala boog xalima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum
yàlla kat xam na ci yéen ñoo xamante ne dañ daan nëbbatu di xëtt sart boobu bii damay bañ a jox soog seen soxna ginnaaw bu ngay jotee dégg nga waaye nag fa taaballahu ankum yàlla baal na leen wa afa ankum maanaam yàlla daal na leen jéggal ma daal leen di baal ca loolu yi nga xamante ne moom lañ daan def waaye nag ma ne fal aana baashiruhunna wabtaqu ma kataba allahu lakum léegi nag am ngeen accès ci seen soxna yi dégg nga waaye nag te ngeen yem fa leen yàlla yem loo ngeen yem fa leen yàlla yem loo te mooy bu fajar jotee rek ngeen arrêté kon ci njël benn koor noonu la demee woon kon lislaam def na ci ak jàppandal kon buñ naan booloo dañ koy tere aji woor ji ñu ngi ci nam rek ci bëccëg gi waaye bu guddi jotee moom ñaari way dencante yi am nañ ci droit dégg nga jaxasoo ku ko def moo xam kan ko séqal sa soxna la wala boog du sa soxna moo xam góor la wala jigéen la ndegam mu teexa la attan na rek kooku day waral fay day waral kafaar fekkante ne nekkul mu teexa nag dañ naan bu ma suy génnut fay rek kay war waaye bu ma suy génnee nag su boobaa fay kafaara ñaar yëpp ay daal di war dégg nga bokk na ci waral fay ak kafaara mooy nit ki dal sabab luy tax mëni yom génn mëni moo xamante ne yaa def effort bu tax mu génn ndax ñu bàyyi xel ne yooyu nga xamante ne yàlla mënu ko mooñaale lu mel ne mesure mëni yooyu moom dafa am lu leen yi tax di génn ñoom duñu génn rek ci sero waaw duñu génn ci sero léeg-léeg nag mën nañu génn waaye daal nit ki saa bu sababee luy tax mëni ñoom génn dénk kooku day fay bis waaye tamit da koy booleeg kafaara kon yow mi woor na nga wattandiku di sabab luy tax sa mëni yu di génn na nga ko wattandiku mëni yi nag bokk na ci liy tax mu génn mooy lu mel ne seetaan dara xool image ndax nit ki léeg-léeg mën ngay xool image bu garaaw wala boog seetaan xeeti film yi yooyu léeg-léeg nga gis ca ak jëflante koo xamante ne gu ñaaw lay doon loolu léegi mën naa waral mëni yi daal di génn wala fawante sa soxna yi ko nuru wala xalaat gu ëpp yooyu yëpp mën naa waral mëni yu daal di génn kon yow mi nga xam ne dangaa sabab luy tax sa mëni yu génn ci bëccëg weeru koor loolu yi nga def day waral fay bis waaye tamit day waral kafaara kon buñ ne mëni yu moo xamante ne borom a ko jublu lañ cey dégg mooy mëni yu moo xamante ne yow jubluwoo ko dégg lu mel noonu jotoon nañ ko leeral ku doon gént di sëy ba mëni yom génn kooku dara war ko sang dong moo koy war waaye loolu du yàqu ko ndax moom amu ci benn coobare buñ ne mëni yu moo xamante ne nag la ko war a génne moo ko génne waaye nag mëni yi moo xamante ne la ko daan génne moo ko génne waaye ama mëni yi moo xamante ne nag la ko war a génne génnew ko loolu moom dara lu ci war masalan koo xam ne da doon wokkatu xam nga ne wokkatu léeg-léeg nit ki dana ci jële bànneex yow nag ngay wokk sa góom neexaay waaye jàppal la ba tax sa mëni daal di génn fay kafaara dara du la ci war ndax mëni mi la ko war a génne génnew ko wala sax ngay jurguutu waaw jurguut di bànneexu loolu baaxoo di génn mëni yu
moo tax saa boo ko defee mën yi génn dara du la war fay du la war kafaara du la war wala sax dañ laa xëpp ndox mu sedd wala nga tiit wala ñu tàggale sa mbokk mu la jege wala sa wayjur nga tiit wala sax ñu bëggal la ñu la yow kat sa soxna sa mucc na sa soxna sa nekkoon ci hôpital ba mucc na am na doom nga kontaan ba sa mën yu daal di génn loola dara du ci war lu waral fay du waral kafaara ndax dañ ne mën yi moom la ko war a génne ko moo tax waaw bokk na ci waral fay ak kafaara mooy lu ñuy tuddee taawilul baid moom mooy safaanu taawilu xarib moom neewoon nañ fay dong ci war waaye taawilu baid moom fay kafaara ñaar yëpp ci war taawilu baid mooy taawil boo xamante ne daal xel mënu ko nangu taawil la boo xamante ne moom ci ay waxi neen rek la kii daal waaw moom daal amul du lay wóor daal tege wut fu wóor loolu moom borom day waral fay ak kafaara taawil baaxin moom it bari na ay exemple ñu joxe ci benn wala boog ñu joxe ci yenn rek bokk na ci taawil baaxin mooy waa joo xam ne weeru koor bu masaan ñëw saa buñ ci amee juróomi fan rek juróom benn fan ba moom faaw day daanu day feebar moom nag mu ne weeru koor de am nañ ci juróomi fan suba la juróom benn te suba moom xam naa ne moom danaa daanu danaa feebar dana ma dikkal ba tax mu bañ a woor ngir lool yi muy séntu moo xam feebar ba mu doon séntu far na ko dikkal wala dikkalu ko bu mu ci manti doon kooku day waral mu fay day waral mu kafaara ndax daa wàcc yoon waaw moom daa war a jëfandikoo rek la ko lislaam sant wooral saa boo demee ba feebar dab la kon moom daa waroon bàyyi ba feebar bi dab ko waaye moom mu di ko séntu loolu moom loolu la ñuy aaye kon moom daa waroon a woor rek bu ko dikkalee nag mu seet bu mënee continuer baax na bu mënti continuer mu dog kooram waaw waaye di ko séntu nag ba tey koo bañ a woor loolu moom islam da koy aaye bokk na ci taawilu baid jigéen joo xam ne xam nga jigéen su tollee ci gis deret mbërëg dañ koy tere woor moom nag mu ne man de weeru masaana dugg rek buñ ci amee fukki fan ak juróom sama mbërëg damay dikkal waaw sama deret mbërëg day dikk weeru koor ñu am ci fukki fan ak juróom rek mu ne man de kon suba duma woor ndax suba moom xam naa sama régal day dikk ba tey koo bañ a woor moo xam dara jëm doon séntu far na ko gis wala gisu ko bu mu ci mënti doon day waral fay ak kafaar kon moom daa waroon def lañ ko sant rek mooy bu xëyee na woor rek saa bu ko deret ji dikkalee mu dog koor dégg nga kon loolu la ñu tudde taawilul baid kon yii mooy yi nga xam ne ko def fay daf lay war waaye kafaara daf lay war kon mat naa bàyyi xel bu baax su ko defee ñu yam foofu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp ak jëriñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu